Salam alaikum mbokki bu dom judo gané ci aduna téru ko tatagal ko tiiko waye nekkal ko balay at mu tiikey tu judom baña dem di mag jaxlé di laaj mom moy kan acte de naissance dafa am solo ci dundu doomu adama waye bu yalla défé digënté sosu ba maulana sédé ci yermandé téyenté len nobanté te bëggënté waye daw len gaaw ci ndawal bour yegal ko sen bolo ngir mu ragné len ëlëk mu mën len gungé ci fann bu mu mëna doon balay juroom benn wër waye bu yalla défé doomu adama du moyu aduna muy way jur ak ku mu mëna doon daw len gaaw ci ndawal bour yegal ko ko té acte de décès ngir tamit ginnawam baña jaxaso ci len njabotam mëna dal ci bép fann xaral yépp yaangi ni di len xaar état civil baangi ni officier yaangi ni ngir gungé len ci fann bu mu mëna doon farlu len ci seeni meññef farlu ci sen bop jërëjëf.